Production le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du premier. jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar mbokk yi ñu amaan mbégte tey ñu teew fii Thiaroye yi ñuy suivre seen site internet Gaston Production tey ñu wàcc ci terrain bi dabu si Père Khadim Ndiaye le grand champion fii ci Thiaroye Géej fas yéene waxtaan ak moom ci làmb fas yéene waxtaan ak moom ci coow li nga xamante bi nii amoon na fi ayu bis yi ñu génn nga xam ne malentendu la woon ci digganteem ak doomam Sa Thiès ak rakam Sa Thiès ci combat Reug Reug ak Sa Thiès combat nag noonu la mën a demee comme li ci Balla Gaye 2 wax démb rek làmb mënatul passé dayoo bu toll ni Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo làmb bu nekk am na fi te lépp day jeex te bu jeexee jeex na comme ni ko Boy Niang numéro 2 di waxee càppaacoli bi ba tax na Balla Gaye numéro 2 yëkkati ay kàddu yu rafet jëmale ko ci ki nga xamante bi nii mooy magam xaritam Khadim Ndiaye parce que yéen ñëpp xam ngeen seen diggante parce que Sénégal ñëpp ay mbokk lañ sport bi bu mu tax ñuy xaajale wala sport bi bu mu tax ñu ciy dugal loo xamante bi nii bokku ci xëy na des fois nag yaram dina tàng nit wax benn affaire boo xamante bi nii dina ko rëcc des fois aussi tamit nit dina wax benn affaire boo xamante bi nii mbalak moo tax mu koy wax ak neexal combat moo tax mu koy wax mais nopp dégg-dégg yëpp dafa bokkul fu ñuy déggee ba tax na tey nag ginnaaw Balla Gaye 2 kàddu yoo xamante bi nii rafet na trop mu yëkkati ko ci micro Gaston Production jëmale ko ci Reug Reug ak Sa Thiès ak Khadim Ndiaye ak Lirou Diane nga xam ne kàddu ya loo xamante bi nii kàddu yu boole la waaye du kàddu yu xaajale ñu ko ciy félicité Balla Gaye numéro 2 parce que coow li mi ngi commencé di ëpp ab dayoo ci ñaari camp yëpp waaye yaakaar naa ne macha allah dalal na li nga xam ne mooy xelu amateur yi dalal na aussi tamit li nga xam ne mooy xelu supporter yi jéggalu na aussi tamit ki nga xamante bi nii mooy magam Khadim Ndiaye aussi tamit andi fa loo xamante bi nii bari na trop moo tax tey ñu dabu ci Khadim fas yéene waxtaan ak moom ci loolu nga xamante bi nii am na ci te yaakaar naa ne moom aussi tamit jàppalul Sa Thiès dara jàppalul Balla Gaye dara jàppalul Lirou Diane dara parce que ñoom ñaar yaakaar naa ne ay teranga dox na ci seen diggante dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi ñu dugg ci waxtaan wi ci Gaston Production maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la bëgge jërëjëf Modou Anta ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant suma ñaari waajur di sant sëñ Mountakha Khadimu Rasul Mbacke Balaye sa yàlla na fi yàgg te wér suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Mbacke xalifa Darou Rahman sëñ Cheikh Mbacke borom Darou Rahman yàlla na yàlla yokki leeram taas ci barkeem di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp yàlla defal leen jàmm rawatina njabootu Serigne Touba gi ndax ñoom ñooy samay sang di nuyu Pa Abdou Fall sama xarit sama doomu ndey ñoom aar yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di wax ni waa Papa Production muy Pa Abdou Fall ak njabootam yàlla na leen yàlla defal jàmm ak As Ndaw borom dukku man yàlla na ko yàlla defal jàmm As Ndaw borom dukku man yàlla na ko yàlla defal jàmm ci daraje Serigne Touba maa ngi ko koy ñaanal taalibe Cheikh la waaw di wax ni tey seet si bi ma seet si tey Modou Anta kontaan naa ci lool pour ñu waxtaan ndax àdduna dafa amul solo te sos baaxul xam nga man Balla Gaye mënuma taxaw ne Balla Gaye dafa baax ba pare wàññeekuwaat taxaw ne Balla Gaye dafa bon su boobaa man maay sikk te xaw ma ci moom lu ñaaw xam nga xaw ma ci moom lu ñaaw xam nga Reug Reug nag sama doom la su amee bés dama koy taxawu ci kanam taxawu ko ci ginnaaw ndax loolu laa warloog moom mu nekk doom du ma jox cër rawatina ñoom Amet Dem ak écurie Thiaroye bi yëpp xam nga man dama njaboote mbër yëpp samay doom lañ yéenoo ma ci kenn lu dul jàmm mais su combat taxawee am naa droit ne sama doom ku ko daan ma lekk xaj loolu man la concerné xam nga mais waruñu génn wax jooju wax ju kii jooju rafetlu moo ko yaa ngi dégg ndax lamb la su ma waxee du maag moom ñooy dugg ci géew bi du moom man moog Reug Reug ñooy dugg ci biir géew bi te damay ñaan yàlla defal leen jàmm xam nga Reug Reug nag dafa am élément suba maa ngi koy ñaanal ci daraja yi Rasulullahi ci barke kiñ ma tuddee di wax Sénégalais yëpp nañ ñaanal seen doom suba mu yàlla may ko ndam lu sedd guy yàlla na ci dugg ak bisimilah rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin mais suñ génnee yabal seen benn waay boobu Balla Gaye def ko wala canaliser ku ami noonu rek
kookoo tax Balla ami noonu. non côté tey moom ñëwuñu ci pour loolu moom na sedd parce que tamit yow ku baax nga Lirou Diane ku baax nga léegi li fi amoon lépp nañ ko fàtte mu jeex Balla Gaye démb daf ciy wax kaddu yu rafet a rafet yaakaar naa ne seetaan nga ko aussi tamit ñëpp gis nañ li nga xamante ni mooy kaddu yooyu rafet na maanaam tey nga jéggal sa rak Sa Thiès aussi tamit jéggalu la yow tamit ngay grand woom. billaahi war na sëñ Tuubaa Mbàkke jàppalu ma ko dara. alhamdulilah macha allah. su fekkee damay jàppal nit dara ak rankiñe yàlla bu mam ci yoonu Serigne Touba dara xëy na ku ma xamul jege woo ma doo ma mën a xam quoi am naa droit nag défendre sama bopp ci côté yëpp mais lu may yéene nit ci lu bon xam nga barki Serigne Fallou Mbacké gëw ma ni am na ci jamono ji te lu nit am yéene naa ko man ji ko boobu laa am xam nga te Balla Gaye moomu Aziz Ndiaye bi sama néegu doom bi mu daanoo ci nawet bi Caaroy daa dëkk menum Aziz Ndiaye rek moo ma dimbali te loolu fu ma toog wax naa ko te tey rus naa di wax ci ku Aziz Ndiaye yor lu ñaaw xam nga ni Aziz Ndiaye bëggee Sa Thiès jël roi des arènes man noonu laa bëggee Reug Reug jël roi des arènes ak sama rakk yi yaa ngi dégg damay défendre sama couleur dëkk man ku ma xam-xam ni du ci Reug Reug laa ko mujj lii ci Reug Reug laa ko mujjee def samay rakk yi fi jiitu ñoom Issa Pouye ak ñoom ñëpp ñoom joon laaj leen dama leen a xàllal yoon ba seen benn morom yebu leen man ci loolu laa doon dox xëy na ku xamul nag ak yii fi am wax man lépp lu ma ci wax it maa ngi koy sax regretté ndax Balla lim ci wax dama wax ni Balla bàyyi naa lépp ndax xam nga lu tax bu ñu waxante dëgg rek te yàlla rek tax Balla day nit ku baax à part signature yi muy def su ci jugee nit ku baax la li ñu xam mooy généreux yaatu xam nga mën a dajale c'est que nag booy dajale di nga dajale ba dajale ci sa njaboot ñoo xamante ni say maram biraan lañ xam nga loolu mooy am di nga dajale ñoo xamante ni elie ñu yokku la mais lay ruuse ci yow moo tax dëgg gi duñ la ko war a wax tey man Reug Reug mii ngay gis nii ak boo yëpp ku ci jàdd yoon damay taxaw wax la ko xam nga damay taxaw wax la ko ba Sénégal gépp xam ko ndax sa njëriñ moo nekk sa njëriñ laa gis ci loolu mooy adduna mais mu doonte ñun ay mbër lañ nekk ñu fi di xeexante di saagante di xasante ñu ñuy gën a sikkal adduna jeex na ba pare rafet rek moo fi am xam nga lépp lu ma ci waxoon ay yéer nag xam nga wax dëgg yàlla xol bu tàng laa ci demee woon ndax suñ toogee na la lekk katu xaj xam nga tey waxoon ni da nga ne boo fekkee diw daan na nga lekk loolu xam nga mais nam ko gisee man taxaw ma ne Sa Thiès mooy lekk xaj xam nga te lii commencé xar kanam bii mu am li gën a aggravé wax ji sax mooy su fekkoon moom maa ngi moom rek a wax amul problème mais keneen daa génn il faut que ma leeral la ko keneen daa génn ne man dama ne ko jox ma iPhone ba ci yàgg ma laaj ko oto pour ma jaay Reug Reug mu ranta loolu day tas kër day tas famille ak jamono bi ni mu demee day yàq te moom mu wax giñ ñaa ci yàlla ni baalu moo ko su génnul baalu moo ko ba korok baalu moo ko ba korok àdduna tukki mais xanaa loolu su ma ko doon def moom daa yor suukar madd daa am dogal ci ñam Sa Thiès daa am dogal ci Balla Gaye ah loolu su ma ko doon def xanaa feneen laa koy defee mais du si moom laa koy waxal nañ waxante dëgg rek tey bu fekkoon nañ ne Khadim Ndiaye seul mooy entraîné Reug Reug moom mooy entraîné Sa Thiès billahi kon waa kër Sa Thiès bañ ndax xam-xam bi nekk fii compétence bi nekk man li ma def ci làmb xaaj ba kooku defu ko c'est que dafa neexoon rek ñuy échangeante nit ñi di ci ree di génne seen stress man loolu laa ci jubloon mais quoi comme dem na nag ba dugg benn dimension noor samay mbokk la am gi ñaa ci Serigne Touba ni billahi barki Seexul Xadim banaa ko moom banaa ko àdduna ak alaxira ndax samay mbokk luñ ma ñaan dama leen koy may nee nañ ma il faut nga bokk banaa ko àdduna ak alaxira dootuma ko tudd te billahi wallahi tallahi ak yàlla bu ma am ci yoonu Serigne Touba dara bis ma tuddatee Sénégal gépp dinañ ñu dégg banaa ko non dama ko ba non am naa ci droit ndax chaque fois day génn di dugg ci sama famille di wax te maa ko gën juddu man sama ndey déglu ma rek dama lay wax sama ndey sëñ Moustapha Bassirou sama yaay moo doon bés tànkam sama baay sëñ Abdoulahi borom dër bi la nekkoon di tarbiyu ak ñoom Baye Isaaxa Ndiaye ak ñoom Baye Modou Maguette
ñu am titre foncier Daaru Rahman ma bokk ci famille bu rëy boo demee ri tol bi yàgg ku fa sant Njaay sama mbokk la ma yaatu ginnaaw xam nga bu ma jógee ñu bëri jóg gis nga korog yàllaa ci def sutura mais moo ko Ahmed Dem ak ñoom booy Cheikh Ndoye naroon nañu am problème ci stade bi. xam nga may ma foofu ma ñëw parce que non xam nga maanaam tey olof yëpp dañ ne nettali xuloo la te yow ñëpp xam nañ la ci sa xol xam nañ ne aussi tamit ci kin la tuddee yaakaar naa ne moo ëpp ay noon ci kaw suuf wala ci àdduna bi te ba mu demee xeex ak tubaab bi ba ñibbisi dañ ne ko bindal mu ne ij arrujo i ilaa xaw mi sahadatina wal tak fi naa yow mi jam i xalqi niiraana te bu ko neexan du wax loolu kon yaakaar naa ne kuy jéggale ak di jëllale mooy def loolu te foyantoowut ak kenn yaakaar naa buñ la ko tuddee na nga jël ci ñoom juróom-ñaari jikko bu la nit tooñan ba àdduna bi yëpp xam ne tooñan la di nga ko baal ngir Cheikh Ahmadou Bamba miñ la tuddee Xaadim. waaw man fii ma dëkk sax képp ku ma mës a jëflanteel ci wàllu tooñ yaay sëgg te nag attention de moo doonte tey ma wax la lu yéeme du ma tooñ mais ku ma tooñ gis ko ba ma dee Xaadim ba tey di bëri kii du ma bàyyi ma fen xam na li may wax képp ku ma tooñ barki Serigne Fallou Mbacké penku laa bu teel a ajjuma képp ku ma sa tooñ rek gis nga ko ndax tooñ baaxul yàlla bëgg ko yonent bi bëgg ko sëñ bi bëgg ko te Modou Anta ab jullit du tooñ rawatina ab jullit du sos man jàppaluma Sa Thiès dara rawatina Sa Thiès Reug sama doom la Sa Thiès sama doom la ci Reug Reug na laa far ba géej gi fer ndax sama doom la sama produit la xam nga Reug Reug ban contrat la am ak moom mu dem ba jël roi des arènes loolu contrat boobu laa signé ak moom loolu laa ko ñaanal mais nag su combat amee dañuy waxante rek mais li ma wax ñaawul néew ma Sa Thiès da ngay lekk xaj néew ma Sa Thiès baaxoo mais moom moo génn rek di jël ay nit di ko teg ci sama kaw xam nga mais dafa rafetul xam nga tey su ma neexoon mën naa génn ma nit am yu ma wax mais comme ay àdduna la fi lañ ne ma wax day jeex lamb ji day jeex xoolal ana ñi ma doon bëreel tey ah ana Tyson Junior ah ana Tyson Junior ah tey ana Boy Bambara ana Double Less ana Mbaye Guèye ah ana Papa Kane ah ñooñu ñëpp ana samay waajur man yi sañ ci kër gi ana mu gisatuma kenn day jeex kon dana rafet man fii jàppaluma la dara sama def na affaire grandeur bala lii lañ doon xaar ci moom nga jël say kàddu wax lu ñaaw lu rafet lañ la xamee xam nga man mënu ma ne Sénégal gépp ay vidéo yaa ngi fi bala dama doon wax ku muy bëral ku dul waa Thiaroye moom laay faral ñoom Issa Pouye ñoom ñëpp xam nañ loolu di ko wax nii ba ñëpp yi dégg man lu may wax dama koy assimiler mais tey su rakkam génnee di ma wax lu ñaaw ndax dafa dajeeg sama doom bu fàttali koo démb day ñaaw xam nga gis nga kii di ñëw nii mooy Sambay Reug Reug ci moom la nekkoon kii moo yoroon Reug Reug ci këram kii Reug Reug ci xale ba ni mu duggee ci làmb ci kii la nekkoon xam nga ñun liñ mën nag lu dul jàppale ko ak ñaanal ko jàppale ko lañ mën te dañ koy jàppale jusqu'au bout xale bu yaru la Reug Reug li ngay gis ne Reug Reug kër Sambay gii laa dajeeg yaayam kër Sambay gii laa dajeeg yaayam Sambay ngi toog yaayam ne ma Xaadim Reug Reug sa dooma ngoog mais loolu comme Alaaji Kan boo waxee même chose la lay wax Alaaji Kan même chose lay wax bu ñu amee suñu combat nag man nag damaa nekk nag mbër moo damaa nekk nag nit koo xamante ni attention comment encadré comment équipe bu ma am nga client bu dul kenn dul yàkkale ndax damaa xam lépp ci làmb nag tànk boo teg xam naa ko garde boo teg bu arbitre soufflé loo war a def xam naa ko moo tax xëy na mu sama doom Sa Thiès tiit mais jàppalu ma ko dara li ma wax barke Rasulullahi Modou Anta yow da ngay nit ku baax xam nga damaa seetaan déglu say audio rek woola Modou Anta man xaw ma lu bon c'est que nit da lay wax loolu sax ba nit ñi ba nga wax lenn ba nit ñi yaakaar ne noonu nga mel mais Modou Anta su ma naree yéene nit lu bon wala ma di ko xalaat ci nit yàlla bu ma fanaan tey Modou Anta yàlla bu ma am dara billahi wallahi ndax àdduna bi aw ma dara de Modou Anta mais am naa sant naa yàlla ànd naag sama ngor ak sama nit ñu baax ñi ma nekkal yàlla nañu yàlla man gis nga mën naa ni ñii ñooy samay xarit ñoom Sambay ñii bañ naa ko su ma demul kër Sambay gii maa ngi sama buntu kër toog di ko ñaanal nag yàlla na yàlla guddal fanam lépp lu muy wut ci géej ak njabootam yàlla na ko yàlla yombal ci barke Seydina Mohamed muy nit ku baax nag nit ku baax di jàppale xale yi moo tax man heure bu demee damay ñaan lu mu uti rek yàlla na ko yàlla yombal loolu mooy adduna Modou Anta billahi bokkoo ci journaliste yi jaxase
est-ce que xam nga ni ñu jëli Sa Thiès ba mu waxee wax jooju ñoo ñëw jël si ma tegal ma vidéo bi mais xoolal yow li nga def dem jëli Balla wax ju rafet te affaire bi naroon na jur sama gars yi fii démb ci guddi ci loolu lañ doon waxtaan dafa demoon bu nar a jul polymé bu rëy. léegi match bi tas na. jeex na man bàyyi naa man maay mag maa ngi ñaan Reug Reug Ahmed Dem Cheikh Ndoye sama rakk yi écrit caaro yi bi yëpp képp ku ci doon wax ci di ma merle di kii waaw bàyyi leen xam nga bàyyi leen mu sedd nañ continuer suñu combat yi ñun la 5 la ñuy ñaan mu jot di ñaan yàlla ci barke ajjuma ji enema bi muy def yàlla na ko yàlla may ndam ba pare mu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin Ahmed Mour Anta ay taalibi Serigne Touba lañ Balla taalibi Serigne Touba la adduna amul solo nañ waxante lu rafet man toujours boo gisee loolu gis nga loolu kaf sax laa ko jëlee woon géej laa daan jàpp booy di daan am benn booy bi ñuy wax Moodu ma war a bëreeg Moodu ne ma Moodu daan na yéen xale yi yéen xaadim mi nga xam ne bu muy bëri judduwu leen mu dem ba bàyyi bëri ñëw fii géej di leen daan yéen amu leen jom ma ne ko yow laay daan Moodu ne ma boo ma daanee ma lekk xaj. ok wax ji foofu la jógee nag ma ne booy bi man nag ma jëlaat waxu booy bi na ñëw ne booy bi ma ci daan doon ma ñëw ne booy yi léegi ku ma daan man ma lekk xaj ñu dem stade gars yi di ma laaj rek may kaf wax ko nii journaliste yi di ma tooñ rek man leen bu Reug Reug bu Sa Thiès daanee Reug Reug ma lekk xaj laajal booy yi ne ma yow Sa Thiès muy génn di wax yii muy wax ni mënoon na ñàkk yow lii kaf nga ko jëlee woon man ma tudd Xaadimu Rasuul di tudd ay kalbu sama sëriñ bañ ko tegalee yàpp xaj bi daa jël cax ci xaj bi mbaw kon sëriñ tu man barki sëriñ Fallou Mbacké ku ne ma woon sa xaadim sa waajur dëmm la sax wala yow dëmm nga sax baal naa la ngir jëmmi Serigne Touba ndax Xaadimu Rasuul lañ ma tudde amul lenn lu bon lu taq ci man famille bi ma bokk man rek maa ci yëngu nii mais ñëpp ay yaaram lañ sama doom baay yeeg sama frère yi ñoom Abdou Ndiaye Ousseynou Ndiaye Ablaye Ndiaye xam nga kanji mii ñoom kanji mii ngay gis kebe mii ngay gis kebe kanji production ak kebe mii nekk ci Boy Niang seeni ki jur seen yaay muy Jee Ndiaye mooy sama taawu baay akkan sama baay bi ma jur mooy sama taawu baay seen yaay di sama jarbaat ñoom ñuy samay sët kon nga xam ni ci famille bu riche laa bokk xanaa su ma demoon bay bëgg dara ci ñooñu laay dem ñooñu yàlla wàccu leen laaj leen ba xam ndax ñoom kañ lañ gëj a gisante ma ak ñoom dama leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm ndax samay sët lañ nag respecté ma loolu jox ma cër kon Modou Anta maa ngi lay ñaanal yow it lii nga def ci lu baax Modou Anta def lu baax am na fay de def lu bon it am na fay mais Modou Anta def nga lu rafet de lii parce que Serigne Touba Mbacké da doon taaluk daay ndax meroon naa mer goo xamante ni samay xarit yu bëri sax su ma leen toppoon ndax man ma am tempérament rek ba wax ji amee ba léegi waxuma mais su ma leen toppoon dina ñaaw lool waaw dina ñaaw lool Modou Anta. macha allah mbokk yi mi ngi noonu yaakaar naa ne njabootu làmb yëpp kontaan nañ parce que tamit àdduna moom wax dëgg yàlla lu baax rek moo fi xaj àdduna aussi tamit teraanga rek moo fi xaj comme li ñuy wax chaque jour boo xoolee ci suñu papa Double Less Boy Bambara ak Mbaye Guèye ba ci Ramdan mi nga xamante bi nii ñu ngi la koy jaale bërki Dembo Ndiaye nga xam ne keroog man mii di wax ak yow nii ba ma demee Malem Odar dëkkam bañ muril ma ko fii mu tëdd gaañu ma gis ko wallaay lancim dama doon tuur xiiwal parce que Ramdan ba ma xamoon ponkal mat 120 kilos ma tiim ko matatul sax 90 kilos ma xam ne yàlla rek mooy buur te àdduna amul solo Sëñ Xaadim comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ne destin de Dieu la ñun dañuy topp suñu feuille de route bu jeexee rek ñu jóge fi kon yaakaar naa ne lii lépp ay jaar-jaar la yow nag maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax parce que aussi tamit bi ma la wooyee bi ma la envoyé vocal au lieu que nga lire vocal bi di ma tontu vocal bu gàtt da nga maa woo directement ne ma lu ma jàppoon bàyyi naa ko affaire yi nag nara naa jéggi dayoo mais comme dem na nii bàyyi naa ko côté boobu maa ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Ramdan ci suñu njaboot la bokk maa ngi ñaan fa mu jëm dàqal ko loolu fi mu jógee Modou Anta képp kuy wax lu ñaaw na nga xalaat première guddi gi ngay fanaan ci biir bàmmeel Modou Anta loolu koo ko xalaatul man xalaat naa ko première guddi gi ngay fanaan ci biir bàmmeel buñ la dee ca tàkkusaan gars yi dañuy dem de kan mooy fanaan moo tax première guddi gi ngay fanaan ci biir bàmmeel Modou Anta lu jar a bàyyi xel la moo tax Modou Anta du ma jël aw saaga mukk di ko teg ci waajuru jàmbur bàyyi sama waajur ndax damay xam ni bis day ñëw damay lay ak sama ndeyjoor Ramdan nag yàlla na ko yàlla xare àjjana xam nga xale bu amoon avenir dee ndaw doon liggéey rek dem bitim réew pour am lu mu suturoo dégg naa sax amoon na kër xam nga yàlla gis nga yàlla
da ngay tabax sa kër ba mun a cëj li ñuy wax yàlla ay ci potum buur waaw mu taw sa kaw kooku yàlla rek ko xam yàlla nag yàlla na yërmande yàlla wàcc ci kaw Ramadaan maa ngi koy jaale ak lu làmb yëpp xam nga yàlla na ko yàlla xare àjjana di la sant bu baax Modou Anta man lii laa bëgg ci journaliste da ngay fédéré di def lu baax di wax lu baax ndax adduna amul solo ndax ñun famille làmb ji ñoo ko bokk xam nga tey amaana ñaanu ma ko yàlla su ma génn adduna Sa Thiès day ñëw fii jaale si mais su fekkee daf ma wax lu ñaaw nan lay bu ñëwee fii day ñaaw su fekkoon tey loolu da koo daal moom itam ma dem fa wax ko lu ñaaw nan lay demee nañ waxante lu rafet lépp lu ma ci waxoon daal ñu xam ni nit moo matul rek xam nga man njaboot gi sama njaboot lañ ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene te képp ku ma ci dégg nga keneen di la tooñ sax damay génn kaasal la man noonu laay def mais nag sama doom rëg-rëg maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. macha allah mbokk yi mi ngi noonu yaakaar naa ne lii lañ leen andiloon yéen ñi ñu doon suivre ci seen site internet Gaston Production ba tax na ñuy jaajëfalaat Khadim Ndiaye bu baax a baax di amaat ci yow contentement ak mbégte bu wér-wér parce que yaakaar naa ne jullit lii rek la fii rek la suñu borom mën a nattoo doomu aadama mu taxaw aussi tamit nangu li nga xamante bi nii mooy nattu bi parce que boo toppoon sa xol mën naa bañ a demee noonu Sa Thiès bu ko toppoon famille bi aussi tamit buñ ko toppoon mais dañ ciy jaajëfalaat Balla Gaye numéro 2 bu baax di la jaajëfal di jaajëfal Sa Thiès ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko sekk yëpp di leen jox dig daje mbokk yi ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du premier